jërë ngeen jëf mbokki Bawol Info TV mbokki nag xam ngeen ne xibaar bi mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doomam bu jigéen bi nga xamante ni am na ko daf ko tuddee yaayu Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal ndax soxna président Bassirou Diomaye Faye bi ñaareel bi di soxna Absa Faye dafa am gone fan yi nga xam ne moom la ñu génn président Bassirou Diomaye Faye jël doom ji tuddee ko yaayu Ousmane Sonko soxna Khady Mosane Ngom léegi nag bébé bi ñu naan ko soxna Khady Mosane Faye kon ñu mën a wax ne président Bassirou Diomaye Faye tuddee woon na Ousmane Sonko doom booba dara xewagul tey jii nag yàlla dogal mu nekk président de la République mu tuddee yaayu Ousmane Sonko doom kon maanaam président Bassirou Diomaye Faye tuddee na Ousmane Sonko doom tuddee yaayam doom aawo président Bassirou Diomaye Faye am nam Ousmane Sonko ñaareelu président Bassirou Diomaye Faye am nam soxna Khady Ngom ñuy ñaanal bébé bi mu dund ay at yu bëree bëri kon information baa ngi noonu mu nekk loo xam ne nag lu am solo la ndax Sénégal teranga la jiyante lu baax la jàpp naa ne tey président Bassirou Diomaye Faye li ko war digganteem ak Ousmane Sonko loolu la def seen diggante tey mën nañoo gën a rafet njort ci seen diggante ndax Sénégal jàmm moo fi xaj amaana nag ñi nga xamante ni tey bu ñu sañoon Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye féewaloo bu ñu déggee ñu ne président Bassirou Diomaye Faye yaay Ousmane Sonko la tuddee doomam xam naa ñooñu nag seen xol mën naa bañ a neex waaye Sénégal ñoo ko bokk nañu yenente jàmm kon information baa ngi noonu.